bismillah alhamdulillahi wassalaatu wassalaamu ala rasulillah. bokki jataay bii di sàkku xam-xam ginnaaw bi nu sante sunu borom tabaraka wa taala julli ci yenentam ba sallallahu alayhi wa sallam noo ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam muy assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. tey insha allah mooy doon sunu ñaareelu bind bu jëm ci wàllu fiqhu. bind bu njëkk ba ñu ngi defoon fàttali gi ci njàpp ak ay ngëneelam. tey nag ñu war a dugg ci naka lañuy jàppoo insha allah. ne xam ngeen ni njàpp ci boppam kenn mënuta julli te àndut ak njàpp. ci bind bu weesu jotoon nañ cee def ay fàttali yu bari ndax borom bi tabaraka wa taala moom mooy ki farataal njàpp ci képp koy julli. yàlla wax ni yaa ayuha alladina aamanu ida qumtum ila alsalaati faghsiluu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxuu bi ru'uusikum wa arjulakum ila alkacbayni. ci suratu maida yàlla mu ne yéen ñi gëm yàlla su ngeen jógatee ngir waajal jëm ca julli nee na na ngeen raxas seeni xar kanam, raxas seeni loxo ba ca conc ya, ngeen maasa seeni bopp, raxas seeni tànk ba ca dojor ya. noonu la ko borom bi diglee. yonent bi alayhi salaatu wassalaam it jàngal ñu njàpp li yàlla di wax naka lañ koy defee benn ba keroog muy jeex. yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxaat ci beneen xadis mu ni laa tuqbalu salaatun bi gayri tahuur. nee na deeful nangu ak julli gu àndut ak njàpp, gu àndut ak laab. moom yonent bi alayhi salaatu wassalaam waxaat ci xadis mu ni laa tuqbalu salaata ahadikum ida axdasa xatta yatawadda'a. nee na deeful nangu julli kenn ci yéen su fekkee dafa tojal ndaree mu jàpp de. xanaa mu jàpp ba noppi. képp koo xam ne yëg nga ni tojal nga li feek jàpp woo soo jullee sag julli kenn du ko nangu. njàpp lii nag yonent bi alayhi salaatu wassalaam jàngal na ko ay saabaam gis ko ci moom ñu di ko jëfee ba ñu toxal ko ci téere yi. njàpp loolu yi nag bala noo tàmbali faw ñu wax bismillah ba noppi doo ko tàmbali njàpp li. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam wax na cib xadis mu ni fala wudua liman lam yadkur isma allahi alayhi. nee na njàpp day du ñeel ki nga xam ne def na ko te tuddul yàlla. maanaam kii jàpp ba noppi te tuddut yàlla ci door ga kooku njàpp di amu ko. kon bu nuy jàpp na ñépp xam ne yonent bi alayhi salaatu wassalaam nee na nañu wax bismillah ba noppi. bu ñu waxee bismillah daal di dugg ci njàpp la nag. danañ jàngale nag bu ñu paree ci lii insha allah farata yaag sunna yaag ngëneel yaag la ko yàq ak yooyu yépp ak li méng lépp njàpp ak li ko wër insha allah. gannaaw bu ñu waxee bismillah ba noppi nu raxas suñuy ténq, maanaam suñuy tikku njara nu raxas ko ñetti yoon. tikku njara mooy li tàmbalee ci baaraam yi ba ci pol bi, maanaam poignée, lu tubaab di wax poignée. li tàmbalee ci baaraam yi wër loxo bi lu ñuul lekk lu xonq li ba ci pol bi. loolu mooy tikku njara. mu yem fi jigéen ñi di takk seeni njara, loolu tax ñu tuddee ko tikku njara. ñu raxas ko ñetti yoon bi nag mooy bi gën. danañ ci def ak leeral balaa bind bi noppi insha allah ci ñett ak benn ak ñaar insha allah. gannaaw bu mu raxasee tikku njara mi ñetti yoon ba noppi bu koy raxas nag bu mu sotti noonu rek mu jàll. na jël ay baaraamam croisé ko, maanaam dugalante ay baaraamam, maanaam li ñuy wax xàlleel. mu xàlleel baaraam yi ba nga xam ne ndox mi dana dugg ci biir baaraam yi ak yu mel noonu. kon ñi nga xam ne yor nañ ay yar ko ba mu gudd nañ sóoraale bu ñuy njàpp nañu fexe ba njàpp la dugg ca biir loolo.
nu xalil baaraam yi njàppali ndox mi dugg ci wey mu ànd ak bomb. bu nu noppee ci loolu mu daal di gallax ndiku ñetti yoon daal di sarax ndiku ñetti yoon. gallax ndiku nag mooy mu jël ndox dugal ko ci gémmiñam yëngal tuur ba mu ñetti yoon mu daal di def li ñuy wax sarax ndiku fiiru xëcc ndox mi ba ci biir bakkanam génne waat ko. maanaam da ngay jël ndox dugal ci sa biir bakkan xëcc, waaye nag bul xëcc bu baax ba mu lay indil problème, waaye nag xëccal ba mu dugg ci biir nga daal di génnewaat ko. boobit ñetti yoon. bu ko defee bu nu noppee ci loolu ñu daal di raxas sunuy xar kanam moom it ñetti yoon. bu nu raxasee xar kanam gi ñetti yoon, moom xar kanam gi nag mi ngi tàmbalee ci sax-saxu kawar gi ca kaw jëba ba ci suufu sikkim bi, loolu mooy guddaay bi, longueur. yaatuwaay bi mi ngi tàmbalee ci sax-saxu nopp bi ci ndeyjoor ba ca sax-saxu nopp bee ca càmmooñ, loolu mooy yaatuwaay bi. kon guddaay beeg yaatuwaay bi loolu yépp ci xar kanam gi ci la bokk. bu dee ku am kawaru sikkim la, kawar gi bariwut, na fexe ba xallil ko ba ndox mi laal deru sikkim bi ci boppam. bu dee nag borom sikkim bu fatt la lool, karaw gi bari lool, na wàccee loxoom yi wàccee ko ci suufu karaw gi àndale ko ba mu wàcc ba ci suufu sikkim bi. bu nu noppee ci loolu nu daal di raxas sunuy loxo ba ca conco ya. bu ñu koy raxas nag nañu tàmbalee ca ceti baaraam ya, ca peti baaraam ya ba ca conc ya, nu raxasaale ko ba dugal conc bi sax ci biir. kon bul yem ci conc bi juste, waaye dugalaaleel conc li ci biir. nga tàmbalee ko ca petu baaraam ya ba ca conc ya, nga dugalaale conc bi ci biir. loolu it nga def ko ñetti yoon. dangay tàmbalee nag ci loxob ndeyjoor bi doog caa teg loxob càmmooñ ba. bu nu noppee ci loolu nu daal di maasa sunuy bopp. maasa gi it dangay def ndox ci say loxo wecci ko, daal di rombale say baaraami loxo ci kaw bopp bi ba ca suuf, nga daal di rombaat mu dikk. boo koy def nag tàmbaleel ci sax-saxu karaw bi ci kaw jëbi mu dem ba ca suufu sax-saxu karaw ba ca ndonga, loolu mooy bopp bi, nga daal di dem dikkaat. naka noonu nga defaat ko nopp yi, ñaari nopp yi nga jël baaraam bi dugal ci biir, raxasaale biir nopp bi ba ca kubéeru nopp bi yépp, moom it nga def ko. soo noppee ci loolu nga daal di raxas tànk yi ba ca dojor ya, moom it nga muuraale dojor bi. nga tàmbale ci tànkub ndeyjoor bi dem ba ca doog a raxas tànkub càmmooñ bi. tànkub ndeyjoor bi ngay raxas dem ba ca dojor ya, nga muuraale ko, doog a dem ca tànkub càmmooñ ba, moom it nga def ko noonu. léegi nag la nga xam ni mooy sunna mooy raxas cër yi ñett ci tikku njara yeeg gallax ndikoo sarax ndikoo raxas xar kanam ak loxo yaag tànk ya. loolu mooy sunna. bu dee maasa bopp ak nopp nag nga def ko bu ci nekk benn yoon. waaye nag su fekkoon danga raxas benn cër bu ci nekk benn yoon nga xam ni matale na ko, danga sëlmu benn yoon mu matale xar kanam gi yépp, nga bàyyi noonu, su boobaa it baax na. boo ko defoon ñaari yoon it ba tey baax na. maanaam cër bu ci nekk boo ko raxasee benn te ndox mi matale ko, su boobaa la nga def baax na. boo ko defee ñaar it te ndox ma matale ko, su boobaa it baax na. waaye nag li gën mooy ñett ndax yonent bi day sallallahu alayhi wa sallam wér na ci moom ni jàpp na njàpp loo xam ne benn la ko def, njàpp na it njàppul ñaar jàpp na it njàppul ñett te it wér na ci moom it jàpp na njàpp loo xam ne lenn ci cër yi def na ko 3 yoon, lenn ci cër yi mu def ko 2 yoon. kon mbir mi foofu yaatu na,
loo ci def lu nekk rek te ndox ma mat maanaam cër bi ñu raxas ko ba mu mat su boobaa njàpp la baax na. kon loolu mooy njàpp li mbokki jullit yi. su loolu noppee am na ñaan goo xam ni maanaam zikkar goo xam ne yonent bi jàngale woon na ko gannaaw bu ñu njàppoo ba noppi. loola mooy dangay wax ni ashhadu an laa ilaha illa allahu waxdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu allahumma ij'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin. loolu de la daan wax bu njàppoo ba noppi. loolu la jàngale ay saabaam it. yonent bi wax ci benn xadis boo xam ni mi ngi ci saxiixu muslim. yonent bi ni ma minkum min ahadin yatawadda'u fa yusbighu al-wudu'a thumma yaqulu ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu illa futihat lahu abwaabul jannati thamaniya yadxulu min ayyiha shaa. nee na képp ku njàpp ba noppi matal cër yi yépp ba mu mat nga wax ashhadu an la ilaha illa allahu wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. nee na soo ko waxee nee na danañu la ubbil bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñett la nga dugg ci bu la neex. muslim moo ko soloo. am na beneen xadis boo xam ne Tirmizi moo ko soloo. moom da caa yokk mu ni allahumma ja'alni min at-tawwabin wa ja'alni min al-mutatahhirin. bu ko defee nee na boo ko waxee yàlla dana la ubbil bunti àjjana yi nga xam ne juróom-ñett la nga dugg ci bu la neex. loolu yi la yonent bi jàngale woon ci njàpp. noonu la ko jàngale ay saxaabaam. njàpp nag mooy caabi julli comme ne ko yonent bi jàngalee. yonent bi ni miftaaxu salaati at-tahuuru. nee na caabi julli mooy njàpp maanaam mooy ak laab. kon nag bokki jullit yi loolu mooy naka la ñuy jàppoo. beneen yoon ñu jàngale farata yeeg sunna yeeg yu ne mel. bépp jullit boo xam ne déglu na fàttali gi géndeeku ci ay njuumte insha allahu taala ubbi nañ buntub jubbanti. li tax ñu di ko wax saa yu nekk nag mooy ni lii nuy fàttali la goo xam ni nu ngi am njort ne dana dem ci ay jullit yu bari lool te it am nañu koy déglu di ko jëfe. te lépp lu ñuy jàngale jullit ñi di ko déglu di ko jëfe loolu kenn moomul ko sunu borom tabaraka wa taala moo ko moom moo ñu ko digal. kon lépp lu ci dëng loo xam ne ab jullit nar na koo jëfe nañu ko gaaw jubbanti insha allah. ndax defuñ ko ngir sunu bopp defuñ ko ngir wut ci dara waaye dañ ko def ngir fàttali suñu mbokki jullit ndax borom bi tabaraka wa taala moo ni del fàttali ndax fàttali dana jëriñ way gëm yàlla ya. noo ngi ñaan sunu borom mu defal nu jàmm ak tawfiq defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.